demi-finale Radiakhé Mor ak Boy Maroon Radiakhé Boy Maroon Radiakhé Boy Maroon Boy Maroon Radiakhé Boy Maroon Radiakhé da kay Radiakhé wala Boy Maroon day bañ ña nga ca ñoom ñaar arbitre beng leen naan bëre leen Boy Maroon ak Radiakhé ndeysaan quart de finale open bengo ña nga ca ñoom ñaar ndeysaan Boy Maroon moo ñu wan ginnaaw arbitre atene leen avertissement Radiakhé avertissement Boy Maroon ña nga ca ñoom ñaar arbitre sifflé waat na seen diggante Radiakhé Boy Maroon ndeysaan mooy nuyu Seyna bu borom Saint-Louis ña nga ca jàppante nañu kor na ko Boy Maroon Radiakhé jàppante nañu mu ngi koy plaqué Radiakhé Boy Maroon ña nga ca ñoom ñaar ko su banka naan windeelul plaqué na ko Boy Maroon bañ Radiakhé Boy Maroon seen combat métti na ñoom ñaar idi waaye mooy nuyu Seyna bu borom Saint-Louis sama sapeur bi di ko béggee di ko ciyaar sama xarit boobu Seyna bu Boy Maroon Radiakhé Boy Maroon Radiakhé jàpp na tànk ba Boy Maroon bañ na da koy ëñ Boy Maroon Radiakhé mu ngi koy jéem a caxabal waaye dafa sori Boy Maroon Radiakhé quart de finale ëppoon la mbokk yi dëbb na ko naax moom Radiakhé arbitre ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen puusante indi ñu fi mbokk yi ñu leen di fàttali ñu ngi Saint-Louis ndeysaan 23e édition drapeau chef de l'état ndeysaan comme fii géej Ndar 2008 la woon 15 ans après ñu indiwaat ko fii ñoo nga noonu ñoom ñaar Boy Maroon Radiakhé ci noonu laay nuyoo Seyna bu borom Saint-Louis borom Ndar sama sapeur bi maa ngi koy bégee Boy Maroon Radiakhé tibb na suuf moom Radiakhé diw na ko ca yaramu Boy Maroon ya xanaa danaan kii daal di tax am na lu muy waaj moom Radiakhé waaye Boy Maroon nga koy bàyyi xel arbitre atene leen da leen avertiraat wala temps bi jeex na wala avertissement deuxième avertissement Radiakhé deuxième avertissement Boy Maroon 2-2 sifflé waat na arbitre attewaat na leen temps bi jeex na